kër la guy jeex àdduna bànneex baatam néew na taalub lislaam yaatu na ku sàpp war jeex faatu nga ku fàtte bàmmeel sangu nga kër la gu xat tàng na bugal yaatam metti na waajal ko moom war na. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi nuyu di leen ziara di ñëwaat suñu émission bi nga xam moom la leen présenté woon muy gis-gisu ñeenti borom xam-xam yi ci lenn ñaawteef yi nit ñi di def waaw yi nga xam moom ñi nga xam yéen yi moom la ñuy def ngir utee seen am-am xam naa dañuy ñëwaat ci deuxième partie bi di faral di wax li ñu waxoon rek jóguñu pour jam kenn waaye jóguñu pour xas kenn waaye jóguñu pour dara lépp rek dañuy jóg pour leeral xam ni am dañ ko ci utin bu rafet utin bu diine sopp utin waaw su ko defee nag ñu dégluwaat ñëwaat ci borom xam-xam yi ak leeral yi borom xel yi rafet yi tamit salaamaaleykum wa rahmatulah. waa snap xool leen ca bi de suñu kër la ñëw téere lañ fa def kii da xaw ma ko ñu liggéey ilaha illallah man tiit naa suma pita yi laa ko téye di booy si sa pita yi la ñëw nii waaw travel la di travel na yi ñoo nekk wërkat yi xaw ma kuñ liggéey fi waaye rey nañ la allahu akbar alaj mbokk mi ndax xam nga jamono ji ñenn ñi di yéemu ci alam gi di yéemu ci jooyu picc yeeg njanaaw yeeg borom yi li mu sàkk ci kaw suuf mbokk mi ndax xam nga ne jamono bii ñenn ci doomu aadama yi di yërëm seeni àndaale ci kaw suuf di leen xalaat ci sedd bu metti moo xam ci tàngoor wu metti mbokk mi ndax xam nga ne ci jamono jooju am na ku yor fital wala ko fit wala paak topp ci gannaawam bëgg ko sànk ngir dundal ay doomam mbokk mi ndax xam nga ne ci jamono ji nga xamante ne tàngoor ak ab sedd mu ngi lor ay àndaale yu ci demee ni ay picc yuy naaw ba kaw asamaan di daanu ndaxu tàngoor mbaap sedd ndax xam nga ne ci jamono jooju ñoom ñu ngi bàyyi seeni doom ci seeni tàgg wëri ji woon luñ leen di jox ngir ñu dunde ndax xam nga ne jamono jooju am na ku taw bi place pierre am mbaa mu fekk ko ci am tàggam wàcce ko amu ca benn soxla budul jëfej ko xam-xam bu ñuul mbokk mi est-ce que xam nga ne jamono bi ñenn ñi di yéemu ci malaak Muhammadu gi nga xamante ne ni moom la taxawe mbokk mi est-ce que xam nga ne jamono jooju am na ñu koy jëfandikoo ci yeneeni pexe ngir seeni soxlay bopp mbokk mi est-ce que xam nga ne jamono bii ñenn ñi wut ay pot ci jamonoy tàngaay mbaa ñu ut dugub di ko saawal lenn ci mala yi nga xamante ne mbokk mi mënuñu wax jox ma may ma andil ma mbokk mi am na ñuy jéem ci ñoom yeneeni pexe mbokk mi est-ce que xam nga ne jamono ji waa ji wër muus mi di ko dimbali ci ndawal ngir mu lekk am na kay fexe ci muus ma lenn ci karawam ngir jëfandikoo ko lenn lu koy jariñ leneen mbokk mi ndax xam nga jamono ji waa ji xoole nag wi niki lu yéeme la mu àndal yépp di lu ñuy jëriñoo mbokk mi est-ce que xam nga ne am na kuy tuur deretam ngir jëfandikoo ko leneen mbokk mi est-ce que xam nga ne boroom kër a ngi nii toog jaaxle ndax doomam ju nekk ci ay jafe-jafe
mu jël doomi jàmbur faat ko ngir dindi jafe-jafe yi nekk ci doomam. Allah mbokk mi ndax xam nga ne àdduna ak li mu àndal ñun ak ñi ñu àndal mbokk mi ndax xam nga ne am na ñeneen ñu seen yoon nekkul ci suñuy àndaale ndax ñoom seeni bëgg-bëgg bopp. mbokk mi ndax xam nga ne li ngay seetaan di ko xool mu lay yéem mbokk mi am na ñoo xamante ne seen yoon nekkul ci loolu. mbokk mi est-ce que xam nga ne ab doom aadama dana taal ab taal ba mu tàkk mbokk mi wax la muy wax mala daw wutali ko ne tabax sa biir di tàkkay jaf ba defub doom. mbokk mi ci jamono bi doomu aadama bi xool mala mi di ko jàppe ni boppam xalaat sax ne waru ko faat ba koy jëfandikoo ndawalam. mbokk mi ci jamono jooju am na kuy jëfandikooy béjjënam ay tànkam akub geenam mbokk mi dafa sox jëm ci keneen. mbokk mi su ma yamul fii danaa wax ba tuuma dal ci kaw ku ma waruta tuumaal. mbokk mi xanaa wax yaa Rabbana ma koy ñaan sunu boroom maa ngi lay ñaan ci ñi nga xamante ne nii suñuy àndaale lañu ak ñi nga xamante ne nii ñu ngi jóg jëm ci suñuy àndaala ci anam bu ñaawa ñaaw nga xamal leen fi ñu ci war a yam ak cër bi ñu leen war a jox. asalaamualeykum asalaamualeykum asalaamualeykum. dégg nga mu ngi lay tontu. fay génn du yàgg kon lu ko fi jar yàlla nee na ñi nga xam ni duñu utal yàlla ndend yàlla kenn du ko utal moroom benn yàlla moo fi nekk mooy def mooy dindi mooy fale mooy folle qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa bi yaddikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir yàlla kese moo fi nekk. moo tax doom bu jooylul yaayam jooylul papam lu mu ñaan ci yàlla yàlla def ko li ñu leen bëgg a gëmloo mooy nit am nag beneen kilifa bu dul ndey ak baay du dëgg boo toppee sa ndey topp sa baay benn baa dana defar sa àddina waaye wallaay boo weddee sa ndey weddi sa baay bu ñu bindoon kaamile sotti la ko doo tekki boo faloo da nga folleeku boo wéroon da nga fer nit di la gëmloo kaay tabaxal ma saal bi sa yaay amul saal jëndal ma oto bi yow sa papa amul oto fu mu ko teg balaa mu lay am dafa am ku la jur sonn ci yow jigéen benn onkam kan moo ko mën a fay kero ba ngay judd deret bi mu tuur sa baay mënu ko fay àddina bi mënuñ ko fay yow nga ñëw wut beneen kilifa bu dul kookal foo jëm wutatoo yàlla seytaane ngay wut. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم يا همة الشيخ حضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaaraat bu baax di ñaan yàlla na yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla jéggal ñu suñuy rëcc dëppale ñu ak njub. seen mbokk Serigne Pam Ndiaye di am mbégte lool di ànd ak waa Alxayba TV di leen ziyaara ak ñi mu lëkkaloon ñëpp incha allah tey ñu faske yéene woon a ñëw bokk ak yéen benn waxtaan bu gàtt
ndax yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xadis mu ni man ra'a minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi wa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika ad'aful iman. képp koo xam ni yaa ngi wuyoo ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah di woote woo cofeel ci yonte yàlla muhammad di woote woo topp alquran te li ñu war suñu diggante ak suñu boroom mooy lépp lu ñu digal ñu def ko, lépp lu ñu tere ñu bàyyi ko, lu mu dogal ñu nangu ko. li ñu war suñu diggante ak yonte yàlla muhammad mooy bëgg ko ak topp ko. kon loola dafa bokk si yi nga xam ni benn bi nga xamante ni dañ ko bëgg a ñëw waxtaane mooy topp ko, waaye ci biir topp gi lépp lu yonente bi bañ baalum tere ba ab julli kenn duñu sa seen. waaye ci biir loola yonente bi sax gën koo yaatal ni même boo ci newul nga gis ñeneen tabbi sa njuumte googa, yow mi nga xamante ni jullit nga ak sa xam-xam lum néew ci diine, moom moo ni woon ballighu anni walaw aaya, na ngeen ma jottali donte aaya la. moo waral ñu ubbee xadis boobu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni man ra'a minkum munkaran ila axiril xadis. képp koo xamante ni ci yéen gis na lu ñu sib, loola nag day dugg ba ci lu xaraam, day dugg ba ci ak mooy yàlla bu, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dan maa jox mboolem baat yi, maanaam benn waxam dafay englobé lu bari da say duggaale. moo waral ci kaw loolu ku ne bari na xew-xew yi kuy topp actualité jamono ji ba bu ngeen gisee njibar ni mu tasaaroo ci société bi. kon munkar boobu nag liñ ci namm fii mooy njibar comme niñ ko waxee ci xadis bi, kon daan ko jàttali leeral ko ci suñ làmmiñ. as-sihr nag dafa bokk ci li nga xam ni bu ko nit déggee jullit bu ne war naa xam ni ko borom bi xaraamale ak ni ko yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan moytu ndëkkuloo jullit ñi. ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam borom bi wax na ko ci alquran ni ko jullit ñi in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. borom bi subhanahu wa taala ni bu ngeen moytu ndëkkuloo, bu ngeen bàyyee sori bakkaar yu mag yi, nu kafir daal leen jéggal ankum sayyi'aatukum seeni ñaawteef, seeni bàkkaar ak rëcc lépp da ciy tàbbi, ba pare tàbbal leen aljana. waaye boo xoolee dañuy bu ngeen moytandikuloo bàkkaar yu mag yi, kon charte bi mooy nga moytandiku ko. waaye ñu xool njibar fan la bokk. njibar nag dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi, ndax boo demee ci xadis bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko, ñuy tuddee xadis boobu as-sab'ul mubiqaat, juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ni képp ku ci nekk booy dee di nga am mujj gu bon, wala di nga génne àdduna anam boo xam ni anam bu yées lay doon, doo am mujj gu rafet. booba nag mbokk yi as-sihr da cee bokk. as-sihr da cee bokk. moo tax njibar nekk mbir moo xamante ni mbir mu bon la, mbir mu jullit bu ne war a moytu. njibar nag buñ ko waxee mooy lépp loo xamante ni dëppoowul ak alquran, lépp loo xamante ni dëppoowul ak sunna yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw waa àdduna wërngal këpp tey ma bëgg a partager ak yéen benn message boo xamante ne ni message yu ngëneel la ci mala yi, ndax kat mala yi sunu borom def na ci ñoom loo xamante ne ni ngëneel gënu ko. maanaam boo dee sàkku, boo dee ut, maa ngi lay digal nga wut am ndox aj ko foo xamante ne ni mala yi dañ ciy jot ci période bi ñu nekk nii. waaw boo mënee tamit di wis dugub, waxuma mala boo xamante ne ni danga ko koy defal ngir sàkku sa dara, du fas, du mbaam, du xar, du bëy. maanaam mala boo xamante ne ni danga koy dimbali te yàlla rek tax. ndax kat loolu boo ko sàllowee, loolu boo koy jëfe di nga am ay ngëneel yu rëy. ndax mala yi dañuy xam te dañuy gis.
ñun ñi nekk ak mala yi nag di leen xool di leen settantal ba gis ci ñoom li ñu gis ci ñoom moo tax ñuy partager yéen vidéo bi bëgg ngeen partager waa àdduna bi yëpp vidéo yi te xam ne mala yi dañuy xam li ngeen di wax ak li ngeen di jëf loo leen dénk mën nañ leen ko jottalil fa ngeen bëgg mu yegg ci kàttanu borom bi. kon xool leen mala bi ni ñuy jëflanteeg moom ngeen gis ndax mala bii nii nekk na mala boo xamante ne ni dañu ko war a mën a lekk loolu nag dara defu ko lu dul bàyyi xel ci mala yi ak mala bu mu manti doon bu dee bu góor utal ko bu jigéen bu dee bu jigéen utal ko bu góor waaw ngay moytu mu nekk ci tàngaay ngay moytu mu nekk ci ay jafe-jafe ngay moytu mu nekk ci sedd ngay moytu mu mar ngay moytu mu xiif waaw boo ko sàllowee di nga gis ay xéewal yu bare bari waaw na vidéo bi nag tas àddina bi yëpp jot ci ndax ay ngëneel la waaw. Mystique waaw mbokk yi xool leen lii ndax dawal yaram. Mystique kon lii yéen a ko gisal seen bopp donc lii lu ngeen gis ak seen bët la waaw ngeen góorgóorlu ci partager vidéo yi. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala ay ngëneel kese moo ci nekk ngëneel li kese mala yi dañoo am bakken. taalubul islam ku sapp war jeex ku fàtte bammel